yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi saa su ne si seen jotaay bi nga xam ni saa suñ fi yegsee rek di ko yëkkati yaakaar naa ni ci wàllum xam-xam lu yitteel askan wi waaye itam lu yitteel actualité réew mi rawatina yaakaar ngeen ko gis di jàkkaarloog moom saa su ne ci jëmmam ju baax ju sell ju tedd gilee di docteur Cheikh Ousmane Mbow. bu ñu waxee docteur dafa doy sëkk rek ci wàllu bu ñu waxee faj ci zaahir ak baatin yaakaar naa loolu dootuñu ko werante du ñu ci sori ndax téléspectateur yi itam gëj nañ ko gis lool dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo docteur Cheikh Ousmane Mbow asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Mouhamadul Amin maa ngi lay nuyu di la ziyaara te di la ndokkeel di nuyu kilifa diine yëpp di ñaan yàlla yan nañ fi yàgg te wér ak seeni njaboot di nuyu kilifa aada yi di ñaan réew mi yana fi yàlla saxal jàmm fitna yi ñuy ragal yëpp ci suñ kanam yana yàlla dox suñ diggante ak moom. kiris bi nga xam ne moo am ci àddina bi yanuñ ci yàlla musal tañ rawee ci bismillah. jërëjëf docteur ci nuyoo yu sell yu tedd yi tabarkàlla docteur mu mel nii dañu lay gis saa su ne xëy na daa nga génn yu bari waaye jamono yu mel nii bu ñuy gën a dox ci jamono xat bi di gën a ñëw mbooloo mi tabarkàlla tam di la wuy si waaye tam saa su ne itam nga am loo xamante ni itam dañ ci ne nekk sa bopp nu ñu koy waxee itam di tëju yu yàgg docteur mu bëggoon nañu xam li ni mel ndax daanañ gis ay jamono daa nga bëri ci plateau yi waaye jamono yi gis la yombatul. waaleykum salaam Mouhamadul Amin waaw noonu la maanaam nit bu la yàlla dogalee ci yow nga bëri responsable bëri loo war a régler ci société bi loolu mën naa la jural léeg-léeg nga xat waaye ñu ngi bàyyi xel réew mi ci suñuy ñaan léeg-léeg nag ñu jàpp lool ba nga xam ne pour feeñ lu bëri du yomb léeg-léeg tamit ñu nekk ci programme yi ñaan yoo xam ne day laaj ñu tëju bi du tëju xalwa sax waaye dafay nekk tëju ay riyaada léeg-léeg ñu somp liggéey yoo xam ne ay kilifa yu mag lañ koy defal te du laaj dégg nga ñu am temps ndax liggéeyee na muy yaatoo dégg nga moo xam ci aada bi moo xam ci diine bi loolu moo waral suñ géej rek waaye ñu ngi nuyu mbokk yëpp di wax ne ñu ngi namm ñëpp ñu ngi leen tamit ziyaara ci weer wi nga xam ne mooy weer yonent bi. docteur jërëjëf santaat dañ ko beneen yoon yaakaar naa jàkkaarloog moom rek daanaka kenn du ci doyal ndax daanaka saa su yëkkatee ci wàllum xam-xam xol yëpp day sedd docteur Cheikh Ousmane Mbow mu mel ni dañuy dellu si waat daaw ci heure bi waxoon nga fi wax goo xamante dama ko natt moo tax jotaay yi sax bëggoon nañ ko am waaye sa jot mayu la ko woon ba tey sax xat-xat bi waaye yombal nga ñu li ni mel docteur Cheikh Ousmane Mbow mu mel ni dañuy dellu si ginnaaw li nga xamante ni jamono bi nga xamante ni coalition yi nga xam ni taxaw nañ fi lépp rek moo xam ci local yi moo xam ba ci législative yi waaye mu mel ni gis nañ fi mbir yi nga xamante ni waa Pastef ñenn ci Pastef lu demee ni Birame Souleye Diop ci Pastef ñoom it ñi nga xamante ne daanaka bu ñu waxee Pastef xel day dem ci Ousmane Sonko cumul de mandat yi nga xam ne waxoon nañ ko te moment bii nga xamante ni jamono ji ñoo ngi dox mu nekk loo xamante ne moment bu xaw a compliqué la ndax loolu docteur Cheikh Ousmane Mbow waxoon nga ci wàllum taxawaay boobile maanaam ci wàllum politique daañu ko ci wax yu am solo waaye ñu bëggoon xam ndax cumul de mandat yooyu est-ce que du indi jafe-jafe biir li nga xam ne tey ñu ngi koy xool li jëm ci kanam ginnaaw si ñu ngi doon bëggoon indi benn xeex boo xam ne ñëpp xëccandoo dóorandoo ngir am ndam waaye moment bi dafa mel ni mu ngi commencé indi ay complications am na ñoo xam ne amaana ànd nañ ci am ñoo xam ne ànduñu ci. macha allah waa ñu ngi lay ndokkeel waa daanaka boo seetee loolu waa Pastef ñoom ñoo waxoon loolu kon dafay aju rek ci ñi aju ci Pastef réew nag boo koy wut te di ko uteeg si kàddu dëgg dige ay mbir yàlla faaw mu nattu la ci yi nga dige mooy bés ñëw mu may la wala tànn ñenn ci yéen may leen ñaari poste su ko defee loolu nattu lay nekk ci yàlla pour xam ndax la ngeen waxoon da ngeen koy def wala du ngeen koy def olof day wax ne góor sa wax ja kon su ko defee ki nga xam ne mooy incarné Pastef te baat bi rek mu nekk baat boo xam ne gëm-gëm lay firi nga xam ne mooy acteur bi moo nekk ci kanam yu mel ni bu amee dafa war a jël responsabilité am ndax Sénégal actuellement boo def juumee tuuti rek ña nga doon ŋàññi dañ lay boole ñooñu ci benn bool wala ci benn soo këppi sambaleen ma kon su ko defee ki nga xam ne mooy Birame Souleye ragal naa ne ku gëm lim nekk la bu fekkee ne ñoom ñoo ko digge woon ak ñeneen ña tamit
dana fexe lañ waxoon ñu def ko way laa buñ ko defu nag amagoo dara wane lu mel nii boo amee dara suba dañuy xam ne kàddu gi kàddu la woon rek pour falu mais du nekkul kàddu la woon pour loolu nga gëm ko defee loolu ñu ngi ci oo ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko mu def ci taxawaay boo xam ne Sénégalais yi moom lañ xar-xaram boobu lañ xam ci moom te moom la ñuy xaar ci moom bu ko defu ne su boobaa mën na ko gàllankoor lu bari. docteur Ousmane Mbow ginnaaw si li nga wax nii xëy na amaana ñu ngi lay dégg wala ñu ngi lay bàyyi xel wala li ñu diggante woon moment bi bu fekkee ni loolu amul ci loolu nga xam ne dañ ko diggee itam farax daal di xëddeem defuñu ko lan la leen jural ëllëg. waa dëgg moom lu mu la may soo ca wàccee dégg nga soppee ko am te yàlla day wax ne inna laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim maanaam yàlla du soppi lim la may ni nga def ba yàlla may la lii soo ko bàyyee rek yàlla nangu kon nag loolu yàlla ko wax kon nag bu fekkee dañoo gëmal Sénégalais benn communication boo xam ne ci dëgg la tegu ñi falu nga xam ne ñu ngi toog ci poste yi nga xam ne ñu ngi koy def te yoon nangu ko ñu koy wax wane ne bu ñu leen dénkee réew mi dañ ko teg ci yoon kon lii piège la rek ñaari poste yi piège la rek parce que ñoo ko digga woon yàlla may na leen ko su fekkee ne wàcc nañ jël benn poste bi delloo ko dana gën a yëkkati seen biir bu fekkee dañ ne dañuy wàcc seen kàddu toog ci neen su boobaa dana leen gàllankoor loolu moom àddina noonu lay doxee. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow tabarkàlla yaakaar naa loolu leer na waaye docteur mu mel ni tamit amaan na cas boo xamante ni tam mooy coow ba léegi sax la ñuy wax muy kaaw Mimi Touré bi nga xamante léegi nag gis nga li ñu doon gis ci législative yi daanaka ñu def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar mu def campagne bu mag a mag sax daanaka baatu lu rëy waaye itam li ñu doon xalaat ci poste assemblée nationale maanaam gisuñu ko fa ñii ne xëy na amaan na poste premier ministre ñoo ngi ko fay yaakaar gisuñu ko fa ñu dem à un moment donné Mimi Touré tamit ku xool xam ne moment bi daanaka yaakaaram tas na ba moment bi sax dem na ba daanaka déposé li nga xamante rek mooy député non inscrit docteur Cheikh Ousmane kaaw Mimi Touré ak avenir Mimi Touré ndax nekk na mbir moo xam ni mbetteel la. waaw bu dee ci ku mel ni man bettu ma ndax waxoon naa ci 2012 bi nga xamee ne président Macky Sall falu na waxoon naa ne nit la koo xam ne biddiwoom ni ko yàlla bindee buy falu day bett te falu da ko yomb waaye tamit nguuram pour mu am mujj gu rafet dafay jafe te. Depuis 2015 2016 2017 ba tey maa ngi koy wax te jamono bu nekk rek yàlla di gën a firndeel loolu nag li koy sabab mooy xam biddiw nit ci buy ut ak bu amee ak buy ñàkk naka lay demee boo jëlee mujj gu rafet ci nguur dafay aju ci yu bari mooy sa njaboot mooy seenug déggoo boo seetee ñëpp dañuy wax ne Macky Sall ñu ko wër wóolootu ci kenn ñoom it wóolootuñ ko ñoom ci kalkan la ñuy def kilifa nag bu dee kilifa bu demee ba óolootuñ mbooloom foofu ci sa biir njaboot foofu mujj gu rafet moom tàbbi na fa léegi nag bu boobaa dina gàllankoor président bi waaye dina gàllankoor it Mimi Touré ci naka mooy maanaam xeex bi ñu ko tàmbalee ba léegi mu ngi ci saf si sàpp képp koo xam ne jàkkaarloo ak président Mimi dina jàkkaarloo ak yow xeex ci xeex yu rëy rëy nag waaye nag su fekkee ne dañ ko digoon dara joxuñ ko mu génn ñu bari dañuy gis ne kon moom poste moo tax mu génn dégg nga moo tax li muy wax actuellement yëpp pour yàlla dimbale ko mu tàbbi ci xoli Sénégalais il faut que mu am ku ko ngemb parce que bu ñu la ngembee ci kurus ngemb la ci baatin loolu mooy tax xol yi mën laa nangul lu ñu la nangutoon loolu mooy tax xol yi mën laa baaxal dégg nga tooñ boo leen tooñoon ak doxalin boo xam ne yaa ngi ko doon doxal su ko defee li gën ci Macky Sall mooy mu fexe jubóog moom su jubóowut ak moom dina ko gàllankoor lu bari ci côté Mimi waaw beneen bi tamit li gën ci opposition bi mooy Mimi ñàkk jubóog Macky Sall ndax ci biir APR am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir APR ci assemblée bi ñoo xam ne ba ci nitu Mimi yi lañ te it maanaam toog nañ di xoole rek mais ci kanam tuuti. dégg nga dinañ gis lu leen naqadi ci seen député yi ñoo xam ne ci ay nitu Mimi lañ léegi nag su ko defee foofu tamit dana nekk gàllankoor bu rëy te tamit nguuru Macky Sall bi daanaka at ak genn wàll moo ci des kon nag ay nit boo àndeek ñoom buñ demee ba sa nguur di jeex ña lay say jàmm dañuy bëri moo tax la gënoon ci moom
mooy Mimi mu xëccaar ko ak nu mu ko mën a neexalee waaye su Mimi bu demaatee du baax ci moom te toogam it il faut que mu laal baatin lu ko mooy maanaam avenir am ci politique mën naa taq suuf waaye nag opposition bi ñoom li leen arrangé mooy Mimi génn dafay nekk élément bu baax si ñoom parce que Pape Diop dugg na Mimi génn na Pape Diop moom boo seetee daanaka xaw naa saraxe boppam ci avenir politique am lay tax mu dekkiwaat dundaat mooy Karim Wade jël réew mi wala Khalifa Sall surtout nag Karim Wade mais bu fekkee ne Karim Wade jël réew mi Khalifa Sall mooy jël réew mi mën naa am tuuti sens mais bu Sonko koy jëlee réew mi avenir politique moom mën naa am taq na suuf bu baax a baax a baax. jërëjëf docteur mu mel ni sax ci kaw Mimi Touré noonu avenir am comme ni ñu ko waxee ni tey ku la xool xam ni docteur wala yàgg nañ sax di ko waxal ñu bëri miinee nañ la ko muy ci wàllum biddéew Mimi Touré moment bii taxawaay bi nii ngir mën a taxawaat téyewaat boppam ndax delluwaatam nekkul loo xamante ne xëy na mën naa am gàllankoor comme na nga ko waxee dafa laajaat boppam bu baax ci côté boppam baatin mbirum baatin tey jëmm yooyu tey docteur Cheikh Ousmane tey ak li nga xam ci biddéew est-ce que ñooñu tey delluwaat leen place bi nga xamante ne ngir bañ a perte carrément seen wàll ci côté politique est-ce que dina yombat. mën na yomb su fekkee ne Pastef tarxiis nañ Pastef bu tarxiisaat politique day delluwaat fu mu nekkoon mooy ñëpp a yem te mbiri Birame Souleye bi dafa bokk ci éléments yi tax maanaam waa Ousmane Sonko ñu jàppee ne ñoo ñee ñëpp a yem su boobaa politique bi dafay ubbeekuwaat bees doole Sonko dafay wàcc loolu tamit ñu bàyyi xel su boobaa nag lépp loo xam ne nit ñi merewoon nañ ko Aminata Touré ndax doxalin bu nekkul dëgg dégg nga dootu garawati ci xoli nit ñi kon moo tax politique bi actuellement dëggu géeg bëgg dëggu géeg dégg nga bëgg a feeñal lu néew ci yow yëpp dafay aju ci Pastef rek parce que bu ñu daanoo tuuti rek politique bi dafay ubbeekuwaat maanaam ñi nga xamee ne dañ leen a sikkoon ci jikko ak wax ak jëfinu ñaaw ñëpp dañu mën a duggaat ci politique parce que boobaa dañ naan ñëpp a yam waaw loolu boobaa dañ naan ñëpp a yam te xam nga yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ne aw xeet bu fekkee ne dañoo dégg nga fësal ñaawteef lu ci mel ni njaaloo góor jigéen ak extra ba mu jeex bokk na ci yàlla lim leen natt mooy njiit yu jeng njiit yoo xam ne dañuy jeng di leen mbugal léegi nag su fekkee ne loolu tey la gën a compter yu ñaaw yooyu mën nañu am ay leader yu jub leader yoo xam ne yu am gëm-gëm pour defar Sénégal waaye nag ñaawteef yi ne ci réew mi ak fogeeg caaxaan gi tax yàlla fay ñu leader yooyu soppeeku wala ñu falu ba pare soppeeku Macky Sall mi dégg nga jafe-jafe yi ñuy wax yëpp avant muy falu dégg nga ak bi mu faloo soppeeku bi ñu gis ci moom yëpp amaan na am na loo xam ne ñun waa réew mi ñun ñoo ko def mooy yàlla gi ni mu bëree ak ni mu fësee ak ni mu ñaawee loolu yàlla nee na bu amee ci réew yàlla dana nattoo réew moom ñu am ay njiit yoo xam ne njiit yu jeng la ñuy doon yoo xam ne ci fitna rek ci lañ leen di teg duñ leen sax yërëm dégg nga dund bi cher dégg nga loolu ci li Yonent sallallahu alayhi wasallam wax su fekkee loolu am na nag te ba léegi mu ngi am yàlla mën nañu nattoo Sonko sax ñu yaakaar ko mu falu yàlla soppi ko te yàlla bu mu am dégg nga kon bëri na nit ku soppeeku fekk yàlla ko fayee réew mi léegi nag moo tax ma ne su fekkee ne Pastef dañu am problème ci seen kàddu dafa yàqu soit politique day ubbeekuwaat Mimi Touré dafay jógaat sans baatin mais nag su bëggee dëgg pire moom bu Macky Sall doon ñaan lu fukki yoon moom ñaar téeméer yoon la war a ñaan moom Mimi waaw ndax fi nekk laa ilaaha illallaah wala ilaaha illallaah moom newul fii kenn xamul programme fi mu nekk waaw. jërëjëf docteur mu mel ni sax damay yàkkamti loolu ñëw ci li nga xamante ni maanaam suuf su doy waar suuf su garaaw gi ñuy wax sax bu ñu nit dañ naan garaaw ñi ne doy waar sax la ñuy wax ndax yéeme ak kéemtaan gi nga xamante ni yaa ngi koy jox nit ñi di rëng-rëng yi fu ne di ko wut si docteur Cheikh Ousmane Mbow ndax durant presque mën nañ ne at maag yow tooguñu ndax ci loolee nga nekkoon ndax ñu ci bari itam gis nañu suuf su yéeme la suuf lan la ak ban secret la docteur Cheikh Ousmane Mbow ak li muy dox ci ñi nga xam ne ñoom xamaguñ ko. waaw suuf si moom suuf la soo xam ne yombul benn ndax suuf la soo xam ne jant tiimul ko weer tiimu ko kon yombul nit ku nekk it ak façon ak suufam beneen bi ci tamit mooy tey politicien boo xam ne dafa nekk ci politique bëgg a am avenir bu gaaw suuf si dafa gaaw ci moom ku mel ni Thierno Alassane mi nga xamee ne tey ñëpp d'accord dafa def démissionné ci gouvernement bi waaye tey am gisul bayra bu
kii te am na xam-xam bi am na jub bi am na nangam mais gisagut buntu lu mel ni suuf si genre ñu def ay si ñoom pour taaleen léegi ñu am bayre Sénégal xam nga Sénégal dañu faral di ñàkkee sens benn côté ku am bayre te amu xam-xam wala ñu ne ko am bayre te jubut mais su fekkee ne da nga am xam-xam ba pare amoo bayra dafay des sa mbir dafay des pour nga mën a jëriñ sa peuple dafay jafe léegi nag kon su ko defee suuf si moo ko mën a taal réew mi uyu ko ci wàll nit ndax réew mi pour nga toog fi nekk président nit moo la koy may dafa am ñoo xam ne am nañ xam-xam jum nañu waaye seen biddiw du biddiw mbooloo du biddiw mën a dajale mbooloo du biddiw mën a oote mbooloo loolu nag lu mel ni suuf si daf ci garaaw beneen bi ci tegu mooy ku mel ni Sonko kañ la doon suuf si di gën a ci moom ndax moom am na bayre mbooloo mais bu ñu admissé Karim Wade ak Khalifa Sall moom dana laaj defaraat boppam waaw. mais nga baal ma foofu docteur Ousmane Mbow Sonko comme état bi mu toll ku ko gis ne xëy na am na ginnaaw am na taxawaay mais tamit suuf si est-ce que ñëpp a ko yellool maanaam ñëpp a ko war a yor. waaw su fekkee ne Khalifa Sall ak Karim Wade maanaam baaluñ leen pour ñu mën a dem bu defee suuf si bu defee suuf si mën naa dem ndax biddiwam fi nekk nii am na doole ci bayra mais ñee bu ñu leen baalee dañuy xëcc dañuy tibb lañu amoon te bëri na ñu ànd ak Sonko liñ yaakaaroon ne ñii dañuy dem moo tax ñu gaawantu waaxu dem fa léegi nag su fekkee ne ñaar ñi baal lañ leen ñoom ci seeni xalaat dañu jàpp ne bu ànd ak ñee bu ñu ànd ak ñee mën nañu am chance bu jël réew mi te Karim Wade menace la ci Sonko Khalifa Sall menace la ci Sonko ndax Macky bu demee ba xam ne mënut a dem mën na jéem a baal Karim Wade boox ko dégg nga su fekkee ne su boobaa coolu politique day ubbeeku léegi su ubbeekoo mooy su fekkee dafa bëgg a génne kenn ci parti masalan ku mel ne Amadou Ba dana bëri ñu ànd ak moom gedd fu ñu jëm ñii danañ jëm ci Karim ñii danañ jëm ci Khalifa Sall ndax dana am ñu dem ci Sonko su boobaa nag su fekkee ne yàlla dimbal na la mbir yi Birame Souleye bii maanaam daanuwuñ foofu su boobaa góor yi yëpp man na góor ñi nga xam ne ñoom dëgg rek moom la ñu bëgg mën nañu ànd Sonko loolu man nag mën na ko may mu dem deuxième tour léegi nag loolu nag ci kaw na Macky Sall bëgg a dem mais su fekkee ne Macky Sall moom bëggut a dem comme jiital pour waa APR ànd ak moom dafay jafe te boobaa ndax Mimi Touré dana ànd ak moom problème day am léegi nag su boobaa dégg nga Sonko laa budda mu yokk baatinam loolu mu mënu ci dara dégg nga laa budda tamit ñi nekk ci gannaawam ñu ñaanlul ko parce que léegi Khalifa Sall dafay taxaw Karim Wade dafay taxaw Mimi Touré mën naa mu taxaw président Macky Sall bu taxaw it mën naa mu samp kenn te dana def tout ñoom ñëpp seen problème mooy Sonko falu ñoom ñëpp seen problème mooy Sonko falu kon gaynde gi ne ci digg gaynde yi mooy Sonko kon moom laa budda dégg nga moom nag ay waa Pastef ñu ko bëgg lañ ñi dañ ko bëgg lool waaye nag nañ bañ rek mu daanu ci piège ci wàllu jukko wala ci nangam wala ci wax boo xam ne dafa dëpp ndax léegi bu ci daanu tuuti rek réew mi duñ ko baal kon su ko defee moom laa budda lu kaaraange parce que ñëpp a koy Sonko bu loolu amee ñëpp koy xeex dégg nga te nag ku ñëpp songu boo daanu tamit mën naa am nga xaw a weng waaw te boobaa nag ñëpp koy xeex te Khalifa Sall am na ay kilifa diina yu ne ci gannaawam waaw am na ay kilifa diina yoo xam ne Khalifa Sall rek lañ bëgg mu falu dégg nga bu Khalifa Sall taxawee libre du ñu ànd ak keneen dégg nga Karim Wade tamit ñi bëggoon papam te nekk ay kilifa diina am na ñoo xam ne xalaatuñ Sonko falu waxaguñ nag defaguñ benn été ndax Karim Wade génnagul ñu ngi nëbbaale seen bopp mais bu Karim génnoon ñu bëri danañ feeñ ñoo xam ne foogoon nga ne Sonko li ñuy ànd mais duñu ànd ak moom kon moom actuellement dafa nekk ci digg bu xaw a lëndëm waaw dafa nekk ci guddi goo xam ne guddi gu bëri setul la moo tax moom laa budda mu ñaanlu dégg nga léegi nag kon su ko defee ñoom ñëpp nag buñ taxawee moo leen ëpp doole waaye ndax ñoom ñëpp ku nekk bu demee sa tuuti doole ndax doo ko xeeñ mu dem deuxième tour waaw léegi nag su boobaa foofu la problème nekk waaw léegi nag moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk bu dee Karim Wade dégg nga lay tax mu mën a dem fu suri buñ ko baalee baal Khalifa Sall Macky Sall demal boppam Karim Wade mën na bañ a dem fu suri mais docteur nga baal ma suuf si su ma koy dégg tey ci ñi nekk tey xat-xat xëy na bu ñu nee ñenn ñi yàgg ñu ngi ci réew mi ñu ngi wane seen bopp Karim gëj nañ ko gis lool Khalifa taxawaay bi mu war a taxaw ci politique ba léegi gisuñu ko te suuf si ni ñu koy waxee day muy suuf boo xam day defar jamono day defar doomu aadama muy suuf su doy waar est-ce que bâtiment ñoom
physiquement suuf si est-ce que gënu leen yitteel bu ñuy wax tey si côté politique bu dee Sonko moom xel mën naa dala ndigum. waa ñoom ñëpp muy Khalifa Sall muy Karim Wade dégg nga même Macky Sall yaa ngi dégg parce que lu tax mooy fitna bu rëy mu ngi suñ kanam bu bëggee dem 3e mandat xam nga suuf si doxul rek ci taal nit doxul rek ci alal doxul rek ci kaaraange dafay téye dafay fay waxit waaw am na fay wax yoo xam ne boo xam ne peuple lu mel ni Sénégal peuple yëpp ñoo jóg loolu du fay waxu simple moo koy def suuf si nag dafay dox ci yooyu yëpp te loolu moom lu mu soxla la moom Macky Sall. yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti